salaamaaleykum Ousmane Sonko ba ngay seeti booy aji yow rek la woon woowoo kenn ba muy neex yow rek la woon Sénégal nag mënoo koo taal yàlla dëgg rek la bëgg yàlla dëgg rek la bëgg Sénégal mënoo koo taal boo dee xeex nga yóbbu seen waa gàlle bii ba gendarmerie yi ay xiir lañu yor man nag sama ataaya lay teg ràcc jàpp sama rajo dof yi nag bu leen neexee ngeen dem xeex ngeen dem reyante ku ci dee yow yaay ñàkk yow mënoo toog ci devant tous les Sénégalais nga ne procès nga yàkkamte procès léegi nag procès ñëw na alhamdulillah nit bu la jiiñee loo xamante ni defoo ko da ngay yàkkamti dëgg bi feeñ mais doo ko fajee ay xeex yaa ngi dégg da ngay yàkkamti dëgg bi feeñ mais du xeex moo koy faj lu nu wax nga woote xeex man bu njëkk damaa yaakaar ne woon yow baax nga ci réew mi mais yow fitna rek ngay woote xeex rayante nan résister nan xeex nan rayante ba ngay dem woowoo kenn fekkewun dara waaw dama bëgg mu leer ku ci dee yow yaay perte ku ci dee yow yaay perte man Adama maa ko wax tàmm ngeen ndax ku wax ci Macky Sall wala ku wax ci nguur gi nga naan waaw Macky da koo jënd Macky mun ta jënd nit mun ta defal nit lu mu amul Macky da koo jënd dañ koo fay daa bëgg ñibbi ci Sénégal dëgg la yàlla bëgg te dëgg laay wax kenn duma ci génnee dëgg rek